مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant. Majmahun Nurayni électrique ñoom nag danañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju. waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique. képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique. waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ca Nderep commune bu Refane. képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant. café Touba Maraxib café gee neex te mucc ayib set te sell cey ku ko mos lu neex lool te naturel café xorompolleeg jar lañuy boole suñu koy defar ñooy jënd tànn weer ba mu wow wal ko defar ko sel ko si sase yu jekk lool te taaru logo bi ku ko gis xoolaat ko café gi ku ko mos dolli ko doo ca yam faaw nga jug wuti ko njogoon fa lañ koy liggéeyee ndereb la nekk te fépp la ñuy livrer biir réew mi foo ci ne mën ngaa commander quantité boo bëgg ñu livrer la ko am na libre am na 1 kilo jëlal numéro yi nga daldi leen di woo café gu neex gi nga bëgg ñi ñoo ko am café Touba Maraxib amunu morom 76 139 50 55 wala 78 476 17 30 café Touba Maraxib café gee neex moo doy ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax rot na ci sunna bu ñuy waaje julli timis ngay jàng qul a'uudu bi rabbil falaq bu ñuy waaje julli gee ngay jàng qul a'uudu bi rabbin naas. waaw li ma xam de mu sax ci sunna moom mooy bëgg nañ kuy jàng lixlaas ak fàllaxi ak naasi suba ngoon lixlaas ak fàllaxi ak naas suba ngoon. loolu xadis bu wér ñëw na ci yonent alayhi salaam wax ne qul huwa allahu ahad ak fàllaxi naasi su soogonte ak boo xëyee ñetti yoon dana la doy ci lépp maanaam mën naa fegal nit ki lu ne daal loolu moom xadis bu sax la loolu laa xam ci lu sax ci wàllu googu wallahu taala aalam. mbokk mi laaj nee na ndax ab julit sañ naa tudde doomam ku dul julit. tur yi de ay xeet la bu dee tur woo xam ne moom tur wuñ bokk la nga xam ne jullit dana ko tudd ku dul jullit dana ko tudd mel ne Yaxya ak Isa yooyu tur moom jullit mën na ko tudd doomam. amma tur woo xam ne nag yëf rek moo ko jagoo wow du dagan ci ak jullit mu koy tuddee doomam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne sa doomi ndeya ay doomam ndax mën nga leen a jox loxo ay jigéen. waaw du dagan ci lislaam day ak jullit bu góor di jox loxo jigéen joo xam ne mën na ko takk soxna te nit ñi mu wax mën na leen takk soxna doonte ay jarbaatam lañ mook seen yaay ay doomi lañ ndax seen yaay ginnaaw ay doomi ndey lañ rek mën na ko takk nit mën naa takk doomi ndeyam ki mu bokkal benn ndey la mënta takk kooku moom ak i doomam ñooñu moom ay maxaram lañ waaye bu dee koo xam ne nag mën na ko denc te denc ko kooku moom du ko des ko jox loxo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa joteeg boroom këram boroom kër bi wax ci mbooloo ne ko yow de biñ ma la mayee fekkuma woon ci yow ak ndaw ne ko woon ab jànq ne ko it sa doom ji mën naa am juruma ko. waaw wax ju njëkk ji de biñ ma la mayee fekkuma woon ci yow ak ndaw bu ca jubloo dangaa njaaloo woon te ñaare loolu ñu koy wax loolu lañ ci jublu loolu waxti ñaaw la joo xam ne ku ko wax ku dul sa soxna te indi woy seere man ñeenti seere dañ laa war a caw juróom-ñett fukki yar ndax da nga yàq derub nit. bu dee sa soxna nga ko wax nag te indi woo seere da ngeen war def li ñuy wax li'aan mooy rëbbonte
ngeen daje ci barab ci kanam yoon góor gi waat ñeenti yoon saxal njaalo gi rëbb boppam ñaan yàlla boppam bu fekkee ne waxul dëgg jigéen ji seere ñeenti yoon weddi njaalo gi ñaan merum yàlla dal ci kawam bu fekkee ne góor gi wax na dëgg loolu suñ ko defee dañuy tas sëy bés ba ni tukki ñoom ñaar dootuñ sëy bu fekkee nag ne da ko wax lu ñaaw te nungu wut daf liaan nag rëbbonte googu day jàpp ne ku yàqu der la koo xam ne war nañ koo caw ci wax li juróom-ñett fukki yar wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa laal ci ay loxoom parfum léegi nag bi muy jàpp nee na ndox mi xet googu di ci xeeñ luy àtte loolu ci jàpp moomu waaw dañ ko sant buy tàmbali jàpp mu raxas loxo yi ngir bëgg yu mel noonu la ci taq lépp mu raxas ko ba mu set ba nga xam ne nii buy àggale njàppam xet googu dootu nekkati ci loxo yi bu fekkee ne da ko raxas bu baax a baax te dañut nga xam ne day mel ne daa jëfee dindi waa jégal nañ ko moom waaye faaw tàmbali raxas loxo yi loolu tax ñu di ko sant ba mu set ba nga xam ne nii xet ak wala luy soppi ndox lu ne nekkatu ci dañ na ci su fekkee daa jafe bu mënta dañ nag ñu doog ko jégal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku bokkoon ci am natt nee na natt bi fukki weer la bi mu amee juróomi weer la teggi nee na moom bu waxtu asakaam jotee ñooñee mu teggi la gudd ndax loolu da koy jàppi bor buy xayma mu génne ko ci alalam war a déet waaw loolu bor la boo xam ne da ko war a fay kon xam na ne bu ne mi ngi ci alalam waaye moomu ko loolu da koy génne bu ko defee xool li ci def su ma tee ni sax mu génn ci asaka wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ay kawas ndax sa ñis na ca masa waaw ci mazhabu alimam Malik ay kawas kenn du ci masa am na nag yeneen ngir yoo xam ne dañ koy daganal waaye ci mazhabu Malik moom du dagan masa ci aw kawas ñoom li ñoo xuff ci la ñu masa lu mel ne aw bot lay doon woo xam ne der lay doon wu ñu ñaw am na nekk der wu laab waaye bu dee kawas la moom duñ ci masa ci mazhab bi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ba doon mag door a xam ne li war ci njabootam defu ci dara lu war doon taxawaayam na tuub jéggulu yàlla te lam mën a dabaatal mu dabaatal ko ginnaaw la weesoon te xam na ne jom te lu na ko tuub jéggu yàlla waaye nag lu mu ci mën a dabaatal mu dabaatal ko loolu lañ ko sant wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dem ci sëriñ boo xam ne sunguf la lay jox ak alquran ndax dagan waaw bu fekkee alxuraan lay gën jox la ko dagan alxuraan dis na ko fajoo bu dee sunguf si day sunguf suñu xam ne lii day faj ci misaal ñu ne lay dóor la ku seere bu ko naanee wér yu mel noonu bu dee lu mel noonu la moom dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne gaynde yeeg bukki yooyu mel noonu dañuy tere ku leen tëj fenn waaw tëj leen fenn ngir mbugal leen de la ñuy tere tëj leen fenn joxoo leen ñu lekk bàyyoo leen ñu fari waaw sax na ne yonent ay salaam nee na ak jigéen tàbbi na sawara ci am muus mu tëj mu yeew ci barab bàyyiwu ko mu fori joxu ko mu lekk ba mu suma faatu yàlla mere ko tàbbal ko ci sawara waaye bu fekkee nag dañ leen di yeew ngir soxla te la war ci seenu dund ña ngi koy def suma dara nekku ci ndax yooyu yëpp yàlla da ko bind ngir nit ñi mën nañ ko faa def ngir di ci jàng wala ngir am luñ ci soxla wala ngir yeneen wala aar nit ñi ci yooyu bu fekkee boobaa nag la ca war ci di leen xont ak di leen jox ñuy naan ak di leen faj yooyu man suma dara nekku ci aw jaamu yàlla sax li doon nag ndax fi kulli kabidin ratbatin ajr yéen ko islam noonu na resu tooy wu ne tuyaaba ngi ci lépp luy noyyi boo defee ci moom aw yiw da ngay am tuyaaba kon yooyu bu fekkee ne dañ leen di yar ci barab di leen sàmm di leen taxawu ñu lekk naan la ca war boobaa dara nekk ci li ñu bañ daal mooy nga yeewu leen ci barab joxoo leen ñu lekk bàyyiwoo leen ñu dem ba dee xam ne kon yow day mel ne bëgg leen a métti wala bëgg leen a bëgg rek moo la ci dugal loolu la ñuy bañ wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa def opération yu bët ñu bindal ko tuufaay yoo xam ne ñaari waxtu wala ñetti waxtu yi ne da koy war a def ndax bu ko deful mën naa indi gàllankoor ci bët yi kooku nu muy def ak koor gi waaw bu fekkee tuufaay de mën nañ ko def guddi na ko toxal ci guddi gi boo defee bëccëg bi muy woor bu dee nag day tuufaay yoo xam ne bëccëg rek lañ ko war a def te buñ ko deful lor mën na ca juddoo te mën taxaar day jàpp ne kon kooku mën naa dog su dee ci masub Malik loolu day dog koor day dog ndax daa wéradi di faju su yàlla dogalee mu wér mu fay bis yooyu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na
fenêtre yi ñuy def ci mihrab yi lay laaj li sababam waaw loolu xawma ko jàpp ma ne it nag jàkk yëpp ko am na ay jàkk yu am mihrab yu am fenêtre yooyu waaye am na ay jàkk yoo xam ne seeni mihrab amul loolu amul lenn luñ ko def ci kanam ñu bàyyi xel it ne mihrab ci boppam nit ci njël benn lislaam amutoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mihrab amutoon ginnaaw bi lañ ko sos wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne borub koor la amee woon ca koor ga weesu nee na fayu ko ba koor gi ñëwaat moom nag neen dara jotu ko waaye xëy na topp soxla yi rek bu fayu ko muy def kooku de bu ko fayut ba Ramadan agsi ba jàll ndax bu Ramadan xase agsi moom Ramadan bi teew la ñuy woor bu ko wooree ba mu jeex nag day fay te buy fay bis bu set dana ko booleeg joxe mudd liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb bis bu set ci bis yi muy fay loolu ay daan yuñ ko tegee yu mu war a booleeg fay gi lay doon ndax sàggan bu mu sàggan ci ñàkk fay farata ji ba Ramadan dellusiwaat te amul ngànt fekkoon nag daa wéradi ci at mi wala mu ne woon day bàyyi ba baraxlu ñëw mu wéradi suba loolu ngànt la ba bu jàllee day fay rek waaye boo amul ngànt ci la ko jiitu baraxlu ñu amul ci ngànt xanaa daal lànk bañ a fay rek su boobaa nag bu jàllee buy fay dana ko booleeg joxe mudd yooyu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa gis ñoo xam ne bu ñuy julli nee na bu ñuy sëgg dañuy kabar bu ñuy siggi dañuy kabar bu ñu sujjootee booy jógaat dañuy kabar waaw xëy na yëkkatee loxo la jublu waaye kabar moom kuy julli ku ne na ko def mooy wax allahu akbar bu dee yëkkatee loxo nag ci moosa bu Maalik moom ci kabaru armal képp la ñu yëkkati loxo waaye nag am na yeneen ngir yoo xam ne loolu muy wax am na ci yeneen ngir yoo xam ne dañ koy digle dañuy wax ne kuy julli dañu bëgg muy def noonu waaye ci moosa bu Maalik moom ci kabaru armal rek la ñu yëkkati loxo wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku dem ci ceetu jàmbur goo xam ne woowuñ ko ca bu fa lekkee luy atteg loolu waaw dem ci ceetu jàmbur goo xam ne woowuñ ko fa te bëggul mu ñëw fa def xaram moom xaram na ci ab jullit mu koy def kon bu lekkee ci ñam way de lekk lu xaram ndax àll jàmbur lekk ci lu dul coobare wala bëgg-bëgg borom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na luy atteg lido ak damier yooyu ñuy def ci koor yooyu lido ak damier dañoo xaraam ci koor ak lu dul koor dafa xaraam ci ab jullit la ñuy wax lido aw xeet la ci li ñuy wax nard yonent yàlla moom tey sax noonu na pola moo xam ne képp ku ko def mooy nga yàlla ak bu yonentam kon yooyu daganut ab jullit bu wóor mu di ko def rawatina bu waree wallahu taala alam mbokk mi laa nee na daa bëgg ko leeral yi lënt wala yi araam ju commerce waaw loolu moom mooy lépp bépp xeetu njaay bu ñu tere am na jëflante yoo xam ne lislaam moo ko tere loolu nag dana jafe tontu ko ci benn laaj nii loolu ab bunt bu ñuy jàng la waaye lislaam daa santaane lépp lu nit di def bala caa dugg mu jëm koo xam bépp jëflante boo xam ne lislaam da koy tere rek jëflante bu dëggandu la mooy bokk na ci xeeti riba yi bokk na ci lëntal ci am njaay ak yu demee noonu waaye yu bare bari la wallah café Touba Maraxib café gee neex te mucc ayib set te sell cey ku ko mos lu neex lool te naturel café xorompolleeg jar lañuy boole suñu koy defar ñooy jënd tànn weer ba mu wow wal ko defar ko sel ko si sase yu jekk lool te taaru logo bi ku ko gis xoolaat ko café gi ku ko mos dolli ko doo ca yam faaw nga jug wuti ko njogoon fa lañ koy liggéeyee ndereb la nekk te fépp la ñuy livrer biir réew mi foo ci ne mën ngaa commander quantité boo bëgg ñu livrer la ko am na libre am na 1 kilo jëlal numéro yi nga daal di leen di woo café gu neex gi nga bëgg ñi ñoo ko am café Touba Maraxib amuñu morom 76 139 50 55 wala 78 476 17 30 café Touba Maraxib café gee neex moo doy ñëpp. seen entreprise bi di Majmahun Nurayni électrique MNE di ab société bu spécialisé wu ci lépp lu jëm ci wàllum courant Majmahun Nurayni électrique ñoom nag danañ amal li jëm ci installation domestique muy lépp lu jëm ci courant ci wàllum kër ak installation industrielle muy lépp lu jëm ci installation boulangerie moulin forage ak lépp lu ci aju waaye yemuñ ci loolu dañuy def itam dépannage électrique képp ku am jafe-jafe ci wàllum courant
mën nga contacter Majmahun Nurayni électrique waaye dañuy jaay itam lépp lu jëm ci matériel électronique. Majmahun Nurayni électrique ñoom ñu ngi féete ci Nderep commune bu Réfane. képp ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci 77 875 25 97. Majmahun Nurayni électrique ñëw na ngir yombal leen lépp lu jëm ci wàllum courant. midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada